أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene indi leen ci suñu exercice tey nag ñu wax mooy adxil inna ala jumla al atiya nee na adxil na nga dugal inna xarfu inna na nga ko dugal alal jumla al atiya mooy jumla yi di ñëw mooy phrase yi di ñëw boo xoolee phrase yi nekk ci suuf nee na nga ci dugal inna comme num ko dugalee fii nii innahu wala innahum wala innahunna wala innakunna wala innaka yow yaay xool inna bi ban damir la ànd ak nga daal di ko siy dugal ala kulli xaal moo tax nag ma leen di soññ bu baax a baax ngeen xool seen cahier spécial boo xamante ne pour exercice la loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabia mooy langue arabe moo tax mu ne adxil inna na nga dugal inna alal jumal al atiya si jumla yi di ñëw insha allahu rabbi na nga ko si dugal kon tey lii mooy suñu leçon ñu xool exercice bi nan lañ koy defee kon bu fekkente ni yaa ngi dégg a ñëw na nga dooleel chaîne bi nga abonné bu baax te nga partagé te nga aimé bu baax a baax vidéo yi loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi boo ko partagé tamit yàlla dina la bindal tiyaaba si lu nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal léegi nag ñu ñëw si suñu misaal bu njëkk mu ne la huwa gis nga huwa taajirun gis nga dana la fii huwa taajirun huwa mooy moom gis nga taajirun ab jaaykat la ab commerçant la mooy taajirun ab jaaykat la ñuy wax taajir mooy julanke wala nga ne baana wala nga ne commerçant moom la ñuy wax taajir boo xoolee fii damir huwa la fii dane huwa moom taajirun ab jaaykat la te jàng nañ ci ginnaaw boo ci bëggee dugal xarfu inna ci damir huwa mooy inna plus huwa dalay jox égal innahu kon fii dañ fi dugal innahu taajirun moom la ñuy bind gis nga innahu taajirun kon moom nga war a dugal fii innahu taajirun mooy innahu moom taajirun ab jaaykat la wala nga ne taajirun ab julanke la beneen misaal bi fi mu ne la hum minal yabaan gis nga hum ñoom minal yabaan ñoom japon la ñu bàyyeekoo réewu japon la ñu bàyyeekoo yabaan moom la ñuy wax réewu japon moo tax mu ne la hum ñoom ñu góor ñooñu gis nga bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne mbooloowu góor boo xamante ne nekkuñu fii ñoom na nga leen di wax hum mooy il waaw mooy hum damir hum nga ci dugal mooy hum ñoom kon moo tax mu ne la hum ñoom minal yabaan réewu japon la ñu bàyyeekoo réewu japon la ñu jóge léegi nag hum boo ci buggee dugal inna xarfu inna dangay dellu ci suñu exercice bi pa weesu mooy inna plus hum damir hum dalay jox égal innahum kon fii na nga naan fii lañuy bind innahum minal yabaan innahum mooy ñoom innahum ñoom minal yabaan ñu ngi bàyyeekoo réewu japon innahum minal yabaan innahum minal yabaan moom ngeen di bind ci seen kaye yi ñetteelu misaal bi fii mu ne la hiya moom ku jigéen ki bu fekkente ne kenn ku jigéen la koo xamante nekku fii nee nañ ne damiru hiya lañ fiy dugal mooy hiya moom ku jigéen ki kenn ku jigéen ki mutazawija mooy dafa am jëkkër mooy dafa marié moom hiya mutazawija mooy boroom jëkkër la hiya moom mutazawija boroom jëkkër la léegi nag hiya mooy damir bi léegi boo ci bëggee dugal inna boo xoolee inna fii plus hiya égal innaha kon danga naan innaha mutazawija kon inna da boo ko dugalee ci damir hiya dalay jox innaha kon dañuy wax ne innaha mutazawija
mooy moom ku jigéen ki mutazawija boroom jëkkër la walla nga ne day sëy. beneen misaal bi fii tamit mu ne la antunna mujtahidaatun. antunna mooy yéen jigéen ñi, yéen mbooloo jigéen ñi, mujtahidaatun dangeen di góorgóorlu bu baax a baax, yéen way góorgóorlu ngeen. antunna mujtahidaatun mooy yéen dangeen a góorgóorlu. antunna mooy yéen mbooloo jigéen, yéen booy wax ak mbooloo jigéen na nga leen di wax antunna, mooy yéen ñi may wax ak te ngeen nekk mbooloo jigéen, mujtahidaatun dangeen a góorgóorlu. léegi nag antunna mooy damir antunna, boo ci dugalee xarfu inna lu mu lay jox mooy inna kunna. gis nga inna plus damiru antunna égal inna kunna, kon dalay jox inna kunna mujtahidaatun. inna kunna ba léegi yéen ñi may wax ak te ngeen nekk jigéen, inna kunna yéen mujtahidaatun dangeen a góorgóorlu. beneen misaal bi fu mu ne la anta rajulun ghaniyun. anta yow mi may waxal rajulun góor, ghaniyun bu am alal nga, mooy patron nga, yow patron nga daal, mooy anta rajulun ghaniyun, yow danga bari alal, mooy anta rajulun ghaniyun. boo xoolee damiru anta bi bu ma ci bëggee dugal inna dama lay wax innaka. innaka gis nga inna plus damiru anta dalay jox innaka. gis nga innaka mooy yow mi may wax ak te nga nekk kenn, te nga nekk ku góor, kon dama lay wax innaka rajulun ghaniyun. innaka rajulun ghaniyun. innaka rajulun ghaniyun. beneen misaal bi fii mu ne la ana taalibun. gis nga ana mooy man, ana man mi taalibun étudiant la. gis nga ana man taalibun étudiant la. léegi suñ ci dugalee xarfu inna lum ñuy jox mooy an inna plus ana lum lay jox mooy égal inna nii walla inni. kon bu la neexee nga ne inni taalibun walla nga ne inna nii taalibun, ñaar yépp dagan na. bu la neexee nga ne inni taalibun mooy man mi étudiant la, bu la neexee tamit nga ne innani taalibun ba léegi man mi étudiant la. beneen misaal bi fii mu ne la antum yéen mbooloo boo xamante ne mbooloo góor booy wax ak ñoom dañu nekk fii, booy wax ak ñoom danga naan antum nga indi, mooy antum yéen azkiyaa u da ngeen a muus. antum azkiyaa u yéen da ngeen a muus. léegi nag damir antum bi su ma ci bëggee dugal inna fii mooy inna plus antum mooy damir antum égal innakum, kon innakum la ñuy dugal fii, kon dañu naan innakum azkiyaa u. innakum mooy yéen mbooloo góor mi may wax ak mbooloo góor, innakum yéen azkiyaa u da ngeen a muus, ngeen bàyyi ci xel. beneen misaal bi fii mu ne la naxnu mooy ñun. gis nga naxnu mooy ñun muslimuuna ay jullit lañ. naxnu muslimuuna mooy ñun ay jullit lañ. léegi boo xoolee damir naxnu bi boo ci bëggee dugal inna mooy fii inna plus damiru naxnu égal innana. bu la neexee nga ne innana muslimuuna, bu la neexee nga ne inna muslimuuna. gis nga inna muslimuuna. ci alquraan karim yàlla fu mu waxee gis nga inna anzalnaahu fi laylatil qadri. gis nga inna ñun anzalnaahu wàcc nañ alquraan fi laylatil qadri ci guddib laylatul qadri. kon fii damir bi day nekk jam, mooy inna mooy ñun. gis nga kon inna bu ko dugalee ci damir naxnu mooy inna plus damir naxnu égal innana. bu la neexee nga ne innana muslimuuna walla nga ne inna muslimuuna. beneen misaal bi fii mu ne la hum. gis nga hunna muslimaatun. hunna mooy jigéen ñi. bu fekkente ne mbooloo jigéen bu ngay wax ak nekkuñu fii danga naan hunna, mooy hunna ñoom muslimaatun ay jigéen lañ. kon hunna boo ci dugalee ci damir inna boo ko dugalee ci damir hunna lu mu lay jox mooy inna hunna. gis nga inna xarfu inna plus damir hunna
lum lay jox mooy égal innahunna kon fii da nga naan innahunna muslimatun innahunna mooy ñoom mbooloo jigéen yoo xamante nekkuñu fi ñoom daal muslimatun ay jullit lañ beneen misaal bu mujj bi fii mu ne la anti zakiyatun bu fekkente ne kenn ku jigéen ngay wax ak koo xamante ne mu ngi fi ngay wax ak moom te mu nekk kenn ku jigéen foofu nee nañ damir anti ngay wax anti mooy anti yow ku jigéen ki zakiyatun danga muus anti zakiyatun ngay wax waaye nag anti bi ni damir anti bi boo si buggee dugal xarfu inna nee nañ danga naan innaki gis nga inna plus anti mooy damiru anti égal innaki kon danga naan innaki yow ku jigéen ki zakiyatun danga muus lool innaki zakiyatun ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax lii nag da ngeen koy bind da ngeen xool seen cahier spécial pour exercice kese loolu dina leen dimbal bu baax a baax kon fii la ñuy yamale tey suñu exercice tey bi bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu ñëwaat ci suñu beneen exercice bi mooy bu ci topp kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh